di leen nuyu turu soxna Aïda Mbodj di leen sant bu baax ñu ñëw teewal ko fi sëñ Fallou organisé bés bu toll nii ci mbokki jàngkat alxuraanam ak mbokki xasidaam dara jaale ko soxna Aïda Mbodj mu doon loo xam ne lu rëy la lool ci ñun soxna Aïda nag moo amoon yéene yi teewal fi boppam waaye nag dafa am gàllankoor ndax ku ne xam ne moom nitam kenn doyu ko ca boppam rek moo ko ca doy moo waral mu tànn délégation bi ma jiite ko ànd ak soxna Awa Gissé ak soxna Oumy Sène Yadma Guèye Mbacke Amar ak Ibrahima ak Souleymane ñu ñëw teewal ko fii ci kër sëñ Fallou Ndiaye mu am ci kontaan ak mbégte bu baax nag te sëñ Fall li mu def dafa rëy ndax lu toll ne bisub alxuraan mu dara jaale ko soxna Aïda Mbodj mu doon lu rëy ci moom te sëñ Fallou ku ne xam na ko xam Aïda Mbodj léppam Aïda Mbodj la moom lay nooyee di ko doxee di ko waxee te Aïda doon koo xam ne ku ko jar la képp ku ko jàpp nga si gor jàpp julit jàpp nit ku baax jàpp ko xam ne gor surut jàpp di bàyyi la Aïda doo xam fakk nitam gënal ko lu ne nag kon nag ñu ngi koy sant bu baax te di ko ci gërëm di ñaan ànd bi yàlla na yàgg ba li ñuy yéene ci moom suñ borom mottali ko 2024 mu jël réew mi te mooy suñu yéene ci moom. ànd ci biir Touba xanaa am doole rek ndax nit ñi tey lañ gën a bëgg Aïda Mbodj tey lañ ko gën a fonk tey lañ ko gën a jox bopp tey lañ ko gën a yaakaar ak li réew mi jaxasoo teewul militant ànd yi ñëpp dañoo dal jàpp fañ jàppoon tey lañ gën a gëm seen leader ndax xam nañ gëm-gëmam ak bëgg-bëggam ci Sénégal ak yërmandeem ci doomu aadama looloo tax tey la ànd gën a am doole fii ci Touba. waaw ñoo ngi ci nag bu baax a baax ak li réew mi jaxasoo teewul militant yi ak responsable ñi ngi def seen liggéey ñi ngi def porte à porte di continuer seen i njaay carte di massifier. li ñu jublu nag mooy mën a xam ne koor Serigne Touba dafa joxe woon ndigal ci njaareem di ko berndeel ak di ko dimbal ci sunna loolu lañ ci saw bi bu ñu xëyee jàng nañ fa alxuraanul karim jàng fi xas def istixfaar woo mboolem njabootu Serigne Touba gi ak sët Serigne Touba yëpp di sant bu baax sët Serigne Touba yi nga xam ne teew nañ di leen nuyu di leen ziar di leen jaajëfal bu baax ku ne xam ne koor xam ne métti na waaye ñu woo la nga mën a bàyyi sa lépp ñëw teew loolu ak yëg dëgg la. ñaara baat di sant mboolem seex Serigne Touba yi nga xam ne ànd na Serigne Touba seen sët yi teew nañ fi di sant wóol rëy ak am na jàmm yëpp suñu xol sedd na bu baax waaye ginnaaw loolu ñu sant soxna Aïda Mbodj bu baax ndax soxna Aïda li muy wax chaque jour rek ku ne xam na ne moom nit la koo xam day kenn ci ñun te mënuñ koo fay ndax lépp nag di ko jaarale ci soxna Yacine Diop mi baax mi ndax ginnaaw yàlla moom la ndax bu ñu xamante ak moom la soxna Aïda jàpp nu fonk nu teg na foo xam ne ñun dafa koy suñu jort lépp loo xam ne ñu ngi ci rek incha allah ànd na ko ñun waaye ñun li muy wax chaque jour rek du ñu gën a gore ndax koo xam ne saa bu sa bët xonqee boo gëstoo gis ko kooku ne la wóor na yow mënu koo fay li ñu koy ñaanal mooy li ma waxoon békki dem moo jaay benn waaye naa ko ñun ci baatin ak saayir lépp la ñu def incha allah 2024 man maa ko wax dinaa bokk ci ñi nga xam ne fas yéene nañ ko yóbbu pale ci baatin ak saayir nag loolu nag su ma ko waxee am na fu ma ko teg kon ñu ngi koy ñaanal bu baax réew mii daal lépp lu mu ci yéene dañ ko yàlla defal ko ndax as gor la ku baax la bis bi ñu ko defee dañ ko bëggoon def rek ngir ñaanal ko ci yàlla waaye ñu xam ne que lu baax boo koy defal nit da nga ko yëgal moo sab ñu woo ko waxtaan ceeg mu am ci mbégte lool nag ba yebal ñi mu yebal ñëpp ndax bu kenn rek ñëw da doy sëkk waaye bi ñii ñëpp ñëwee suñu xol dafa sedd rawatina di sant am di jàmb yi dëkk yi bu rawatina mbokk alxuraanul karim ñoo waroon a jiital ndax ñoom ñëpp teew nañ fi andi seen yéene ak seen ñaan bii mooy ñeent yoo xam ne ñu ngi ko defal waaye nag ren ni mu ko médiatisé nii ni moom ren mi doog am loolu nag xañ na doole soxna Aïda Mbodj mu mel noonu waaw damaa xam ne bu dee ci jamono ji ñu toll nii gis naa ne yéeneem ci réew mi dafa yaatu na te mooy réew mi mu toog pale te ma xam ne 2024 soreetut ñu bëgg nag waa alxuraan ak waa tur yàlla yi ñaanal ko yàlla waa 2024 mu jët ci réew mi loolu mooy sabab ñu tuddee ko ndax daanaka tuddee ay ñeneen waaye képp ab politicien am ren lañ ko mos tudd soxna Aïda aji suñu digganteeg moom ni mu mel ci ñun loolu moo ko waral ndax dafa mooy ren lañ koy ñam nag 2024 lañ ko war a ñam xam nga mos fi am waaye bu fa amee 2024 da nga xam ne kat ndax jigéen l'islam moom sosoo ba tey fépp fu góor taxaw rek jigéen taxaw ci ga loolu nag day continuer te 2024 lañ koy xam wax naa ne la su boobaa dinañ ko fal ci baatin ak ci saayir ndax fu mu toll ci dëkk bi ñu ngi waxtaan di sottandee xalaat lépp loo xam ne moo waral parti bi kanam ñi ngi koy def te loolu moo waral 2024 incha allah ñu bëgg ko teg ci pale ba